léegi lan mooy ndey nga jéngu yow yéeg bato def ci lu ne, def ci ay ñetti weer, def ci 15 jours, def ci une semaine, gis ay malaaka ci biir géej gi, gis ay jinne, gis ay rab, ay dëmm, nga ne dafa am lu la metti nga bàyyi ko sa gannaaw. yow damay njëkk ci ñi nga xam ne ñoo dugg bato bala maay ñëw ci ñi nga xam ne avion lañ dugg. yow nga daldi xiiban ne ci géej gi juróom-ñaari fan di naan ndox mu saf xorom, toog ci bant ab kal, xamoo fan lay ubbeekoo nga yam fa, gis nga lu ne yaa ne, gis nga jinne na yam ci yow, gis nga malaaka na yam ci yow. waaye léegi nga jaayante yow ba dugg Europe, nga jaayante ba dugg fii ci Latine bi ci ay gaal yu kenn xamul, suñu borom léegi jox la xéewal ne la yegsi nga, tubaab bi nga doon wër, tubaab baa ngi noonu, nga jël sa àdduna daal di koo fowee ba kañ. surtout li ngeen nekkee léegi dafa gën a ràngati ko su jeunes yi ñëw ne cëpp ci dëkk mel ne yow da ngaa xamul tubaab wala da ngaa xamul jigéen ju xees, dem wutug màggat dëkk ak moom mu lay utiliser, bu contrat bi motee sax doole jeex nga abal ko. léegi ngeen topp affaire boobu def ko vie, waxoo ñeenti borne yi sam noona nga toog de, sam noonu ba nga toog njëriñ di la xaar xulóowoo ak maçon bi, comme par exemple tey xulóowuma ak Saliou Mangane, xulóowuma ak tey Fallou Diakhaté Kanka Yiriba, kon léegi ban sens la am? léegi nga wëlbati ko amuloo say mbokk njëriñ, amuloo kenn njëriñ, sa parents yi ne fële am yaakaar, ñiy jaayab terrain, ñii dem lépp jaaykatub Kanka Yiriba, kii dem lépp waa ji ca Western Union ba, ñu dajal lépp jox la nga dem topp màggat goo xam ne sa yaay ji la jur moo ko mag. yéen fit wi ngeen am ab yabaate la, yabaate gi ngeen nekkee ci dëkk bi, jàpp maire yoo xam ne puus mu tàkk puusut du tàkk, doo ko fa ba loo fekk mu gaare ba ne tënge batterie bi doxut, doo ko fa ba loo ko jëlee di ko cargué, te yéenay cargué maire yi, cargué ko jox ko doole, maire bi commencé jóg di soli fiso bokk, bu musique bi dawee nii mu fecc jëm na le, nga ne yaa ngi bége, looy bége fekk batterie bu ne tañ planté jël rek sànni ca mbalit ma, nga ne mukk danga ko chargé en cufaare ko ba batterie ba am maas. yéen lii lan la? gone yaa ngi nii wecci gi 20 ans 18 ans fereex ko wala yoo xam ne batterie plein lañ yor, seen batterie 100% la du wàcc ci journée bi. mais yow maire yi boo tëddee ak ñoom tey suba falaaw, suba mën naa doon mi-temps, ay raay lay doon ak i fóon, parce que xam na la ko ca fekk. dem leen jël seen doole ji jox ko ci gone yi gañe, wala ngeen ba doole ji ngeen di joxe te xëy liggéey, ñu dellu Sénégal ci jàmm. boo bëggee defante, boo yore sab jeeg yor fa kër gu baax ak kër su ndaw, da nga defante ba defante xew yi, te boobu yàlla day kontaan di bind ndeysaan, ngay licci rek mu jël xalima bi, xol bi sedd rek xam ne tout est légal, moom moo ko daganal. nga ñëw nag jël sa yaay Kumba Njaay fii mu te dee la ba nga ne ngañang nga dee ñu tiim naan waaju baax. foo baaxee jàppkatu meer bee kacca pa wuyu bi wan say mbokk gannaaw dem dëkk ak tubaab takkoo demoo jumaa ja demoo fenn, te ku wax dee moo fi bari, li dem jumaa ja li demut jumaa jee ko ëpp. sëriñ saa ngi nii di takk ñaari mbuusu tàngal la xaw ma ak sagaru weccet ba dëkk ki tubaab, faale woo sa baay, faale woo sa nijaay, faale woo sa mag, faale woo sa rak, say morom sax faale woo leen. dëkk ak tubaab fii yomb na suñu Latine bii. bu dee nag Europe nag moom maire yi la moom. Europe moom maire yi surtout côté Allemagne boobu nga xam day sedd, maire yooyu ay ci gone. Allemagne boo fa duggee da nga naan mar day taali. sinon gis nga frontière am bi moo ko ndeysaan Hollande, soo jógee Amsterdam ndeysaan Rotterdam, diggante boobu ak Allemagne xam nga soriwut ma tut 1 heure de temps, foofu maire dañ lay njëkkante, dañ naan ay waay doomu jàmbur ju perte jaa ngi nii, jël la tëddee la ba say ngaam woowu nga muyu industrie mooy mbedd mi ci kaase bi industrie muy mbedd mi a foyda fori collionné, parce que mënatoo yéeg mënatoo wàcc, mënatoo bés mënatoo daanu, nga commencé sol ay jaquette 3 quarts yor sa caro ñu naan ko carigno yi lan caro àndandoo bi mooy li am pone yi, def sa ñetti kos ak sa yooyu di diiri fu la guddi fekk nga tëdd nga teg ko fan. ñaan Sénégal laak du sénégalais, fekk c'est trop tard, ñu yanu la yóbbu Sénégal, amuloo benn njëriñ Sénégal ba jaaw ba weex tàll pour nga yëkkati bant da nga naan mon frère par favor yow looy def da nga naan s'il te plaît. léegi nag nga dem Sénégal toog nag yàlla boo dem ca kër ga nag uuf leen fekk leen ñu nekk ci kilo problème nga ñëw tegaat leen double ko ñu lay lekk ka bës ka këlan fekk yow liggéeyoo ko fa. sëñ bi bàyyi leen caaxaan yi, surtout yéen jeunes yi leen laa wax, bàyyi moom ñun ñi kalakat sama classe gi nañ toog da ngay lóorle ne ñëppay lóorle, loolu fu mu am. man damaa lóorle, dama naan kon damay seetaan booy ñu lóorle ak xañaan mënta weesu loolu. ñaari cheikh lañ def nañ ci dëkk ba ay 35 ans, Ousseynou def na fa 35 ans, rek ñëw def 30 ans. ñu ne ñoom Pikine lañ dëkk, buñ ñibbee sax xamuñu fuñ dëkkati ci Pikine, te loolu lan moo ko waral ci industrie la leen gaayan bi fekk jël leen, ñu ne bëgg nañ ñibbi mais buñ ñibbee fuñ jëm. yéen a ngi dégganteeg ñooñu, kenn ki ne non moom ça fait 16 years, ki at ak juróom benn déggut waa kër ga,
ku mag ki moom nee na moom bàyyi na plus de 21 years nee na 21 ans yu mu wootee tout Sénégal keroog damay xool documentaire ba mu yàgg Ousseynou ak Assane la ay gars yu njool Pikine lañ dëkk ci liñ wax quoi ñoom xam nañ ne waa Pikine lañ waaye amatuñ fa famille xamuñ seen famille fan lañ posé parce que li ko waral mooy xam nga dóoroo fay woo daf ci am ñoo xam dañoo am fulla am na ñoo xam ne gëm nañ yàlla tukki nag mu neex ci loxo yàlla la tukki mu naqari ci loxo yàlla mais yow gëmal sa bopp am nga tuuti gëmal sa bopp am nga lu bari gëmal sa bopp mais ñëw rek bàyyeeku ne ci sa bakkan dëkk ak tubaab di fanaanoo moom nga ne doo ko takk di doomu jullit màggal guñ dem fekk la nga yorob kaala yorob kurus ñemee nag ne kuy sëy la looy wedd yow lu mu guddi guddi boo weddee da nga yegg weddanti bu ñu sonal yow koy takkal karawaat rek booy ñëw indil ñu madam ci màggal gi rek ñoo xam ne yaa ngi ci nekkal ko ci léegi nag boo fi jugee am nañ droit ne waaju kii la dafay dëkkoon ak tubaab takku ko guddi takku ko bëccëg am na ci bant te mi ngi nii nee na kenn dugg ci vie privée am mi ngi nii nag dee xamuñ lu muy fekk yàlla na ko yàlla yërëm daal lañ ciy teg man de loolu laa ciy teg waaye nag daal yaa ngi dem xam nga li ngay yóbbu soo ma dégloo xol rek day mel ne kon gisutoo dara fii lu fi jag sama borom la lu fi jàggati man la man doomu aadama rek laa mais li ne ci man maa ko gis li ma dund ma ne lii bu dee maa ngi dund de yàlla may ma kàttan ak wër kan mi moom bu soobee yàlla naa ko fat parce que tamit wax dëgg yàlla ba ma génnee ña ma waroon a dajeel ñu génneel ma kan gi dajewu ma ñoom man maa sama life yëpp man maa ko yedd sama bopp amul benn grand bu ne ma kii kat sama boy la maa ko mos a indi ne ko teg naa ko ci raay ba ki ma dalal fii mosumaa wax ne ma gars yi doxeel nii déedéet suma life yëpp maa ko fayitin mais nag après laa gis ne non lii nan moo tax di wutal xale yi ku leen waxal wala ku leen jege wax comme que man nee nañ sañ wax laa d'accord je suis direct je suis franc kon nag léegi man li may jël ma di ko séddale fépp